man nauna yekini nauna taizen nauna balaga ak ñom modlo ak ñom yekini junior consort consort nauna len biñu gisé ni ay biceps mën nañ ko fexé ba commercialiser ko muy jur ay millions ñoo ñu nauna len mais nauma ñi nga xamanteni dañu jël sen biceps ñu len di fay journée 15,000 wala 10,000 francs pour ñuy do sen ay yaay du do sen ay rak du do sen ay mak sen ay nijaay sen ay cousin nawlawuma len sen ben natango muy xuman dafa wax ne bu fekke ne da ngay and ak pouvoir ñu dipé ko gros bras wala nerve su fekke da ngay and ak opposition ñu dipé ko agent de sécurité comme si pour dire que ñoñu nga xamne ñom lañu dippé ay nerf bi yamul rek ci pouvoir mais également mi ngi ci opposition bi yow ban jangat nga am ci lolu waaw man sama grand Khouman c'est lui qui m'a même inspiré à faire le rap Khouman c'est quelqu'un que je respecte et je vais continuer de respecter tout à l'heure gisna mu defat benen poste di leral ak di djegelu nawna len mais nawuma ñi nga xamanteni dañu jël sen